Assalamualaikum mbokk internet yi ñi seetaan ci seen première chaîne de la banlieue IM Télé International gis ngeen tey nag ñu ngi fii ci Médina Kell seet si Imam Moussa Mbaye mu wax ñu xalaatam ak li nga xam ne nii temps yi moo xew fii ci Sénégal ñu bàyyi ko mu présenté wu. asalaamaaleykum soxna si maa ngi lay ziar di ziar ñi nga àndal di ziar ñi lay seetaan di ziar waa Sénégal yëpp. man maa ngi tudd Moussa Mbaye nit ñi naan ma Imam Moussa Mbaye bu dëkk Médina Kell nekk doomu banlieue juddoo ci banlieue bi yaroo ci banlieue bi màggee ci banlieue bi aussi man moom yaakaar naa ni man mën naa ni maay Sénégal ndax ci banlieue bi laa juddoo dem naa ci village yi jàngi alxuraan bi ma ñëwaatee sama cycle élémentaire ma jàng ko ci banlieue bi ma amee CFA ma dem Point E jàngee ji fa après aussi ma delluwaat ci banlieue bi jàngee fa kon yaakaar naa ne man moom fu nekk ci Sénégal daal ñëm naa ko daal waaw loolu daal moo nekkoon Imam Moussa Mbaye. Imam Moussa dégg nañ la bu baax a baax ñu soxla woon sa gis-gis ci Sénégal ak jamono ji ni muy doxee lan mooy sa gis-gis. waaw comme tout Sénégalais rek comme bépp Sénégalais. bu dëkk ci réew mi am xel am xalaat am ay gis-gis ni mu gisee gis-gis yi nag mën naa bañ a doon benn waaye ñun ñëpp ñoo bokk ay bët yu ñuy gisee ndax Sénégal instant yi ñu toll nii maanaam jamono yi ñu toll nii am na yaakaar waaye nag bu mu tax ñu wàccee suñuy loxo am na yaakaar ndax li tax mu am yaakaar mooy am nañu ndaw yoo xam ne ni xam nañ ñoom ñooy kan même bu ñu leen bëggee nëbb ñoom ñooy kan xam nañ ñoom ñooy kan xam nañ li ñu bëgg xam nañ ni li nga bëgg danga ci xëy di ci gont te ñu ngi koy def loolu moo ëpp solo ci àdduna bi ndax bépp réew bu avancé rek bépp réew mu jëm kanam rek ci ay ndawam la liggéeyee amul benn dëkk boo dem boo xam ne ni ay màgget a ko defar wala ay liir a ko defar ay njàccaar maanaam ay ndaw yu toll seen digg doole ñoo xam li ñu bëgg bu ko defee yàlla nag may leen chance ñu am jiit boo xam ne ni aussi xam na ni ndaw ñi xam nañ li ñu bëgg te li ñu bëgg baax na bu ko defee mu ànd ak ñoom ci loolu jiite leen ndax dëkk moom mënul dem sans njiit lu nit ñi bari énergie te boolewuñu ko am kenn ku leen di guider loolu day nekk musiba waaye nag dëkk bi léegi gis nañ ni ñëpp am nañ bëgg-bëgg ñëpp am nañ gis-gis ñëpp uti nag kuñ yaakaar waaw léegi nag seet kuñ yaakaar koo xam ne moom la ñuy dénk suñu énergie dénk la suñuy xel dénk la suñuy xalaat dénk la suñuy doole loolu la ndaw ñi di seet di ko xool booba léegi ñu bari ñi ngi xool tey ñu ne diw la suba ñu ne diw la ginnaaw suba ñu ne diw la waaye ñoom képp koo ci laaj gi tax nga tànn diw du la wax ndax moo may jox 1000 francs ndax moo may jox 10 000 ndax moo may jox nangam mais dalay wax ne ndax am naa ci moom yaakaar pour sama avenir man pour sama avenir doom pour sama avenir njaboot pour avenir Sénégal kon jeunesse boobu ku ko am ci ku ko commencé am ci sam réew di nga gis ne yaakaar commencé naa sax te yàlla bu yàlla tas yaakaar. ñu gis aussi que ni politique bi temps yi bari na violence trop waxante lu ñaaw rek waxante lu bon ba ci démb rek ñuy gis benn vidéo Bougane Gueye Dany mi ngi génne di saaga nan ngay gis nan ban vision nga am ci loolu noonu waxante lu ñaaw ci biir politique bi ci Sénégal nga xam ñu ñëpp ñoo ko bokk. waaw violence moom musiba la violence mooy fitna te yàlla ci boppam mi ñu sàkk moom moo njëkk a tëkku kuy yee fitna. ndax yàlla wax law na yenente bi mu ne al fitnatu naimun laana allahu man ayqazaha fitna moom dafa nekk kuy nelaw te yàlla rëbb na ki koy yee kon ñu xam ne fitna moom lu ñu war a moytu la ndax tabax moo jafe waaye toj ak ay yomb defar moo jafe
waaye yàq ak a yomb di nga tabax ay ati at ay siècle yàq ko ci benn ngoon te li koy yàq noonu benn fitna bu ndaw lay nekk ngeen koy xeeb mu jékki-jékki doon benn affaire boo xam ne nii li ko booy di waxee cakin cak mu yàq li nga tabaxoon ci ay siècle yëpp ce qui fait que fitna moom dafa nekk lu ñu war a moytu fitna nag Sénégal fii nit ñi dañoo tàmm du joxoñ baaraam ndaw ñi waaye ndaw ñi yoruñu fitna ndaw ñi defuñu violence bi ñi ko sooke mooy mag ñi bëgg mbir te xam ne bu ci ndaw ñi àndul lu sotti ñu jël ndaw ñi di leen defloo lu dul yoon lu dul yoon nag laa wax ndax du fitna yëpp du violence yëpp ñoo illégitime ñoo illégal am na violence yoo xam ne ni violence légale la ndax tey fi ñu toll nii toog fii di waxtaan nga may poser question may répondre dafa am suñu maam yoo xam ne nii dañ leen doon jàpp di leen yóbbu bu leen fàtte loolu te ñooñu dañ ko xeex ak une violence xeex kon xeex ci àdduna la lañ ko fekk ñooñu buñ ko xeexul woon tey ñun ñëpp buñ kenn du fi toog tey di waxtaan konoon ba tey ñun ñu ngi ci ñenn ñi ngi États-Unis ñenn ñi ngi nangam di bay suukar di bay nangam ay nit ñoo taxaw xeex ko kon xeex lu jar a xeex ci jaamu yàlla la bokk ndax nooteel moom yaakaar naa ni képp ku taxaw naan waroo xeex nooteel yow war nga say maam war nga sa gis-gisu maam war nga sa li nga xam ne nii ñëpp doon lañ ko xeex Cheikhul Khadim di ko xeex Sidi Hadji Malick di ko xeex Lat Joor di ko xeex ñoom Cheikh Omar di ko xeex ak ñi leen jiitu woon ñëpp di ko xeex ba tax ñun ñu toog tey alhamdulilahi rabbil alamin ma sañ a toog fii toog sama bureau nit jógee fële talal ma caméra may wax loolu dafa am ñu ko xeexal ba ñu jot ko ñun nag bu ñu sàgganee dinañu delloo wat ca loola donc loolu moo tax xeex boobu moom day nekk xeex bu légitime waaye xeex boo xam ne yow li ngay xeex yëpp pour sa propre intérêt kese la nga dugal ci ay xale di leen saagaloo di wala nga njëkkee saaga yi bu ko defee ut ay fans club jox leen ay t-shirt ut ay nit jox leen ay jëndal leen paas utal leen benn ruq bu ñu nekk yor seen i ordinateur di kàcc di saaga nit ñi bépp camp bu mu munti jógee loolu dañ koy ñaawlu te tamit nañ bàyyi xel ne violence bi gën a ñaaw ci violence yi mooy jël alalu jàmbur te loolu moo bari Sénégal fes fi dell da ngay jël benn dañ lay jox xaalis nga war a tabax hôpital jël ko def ko sa biir compte bancaire bu ko defee sa njaboot ku ci feebar nga jël ko yóbbu ko Europe njabootu jàmbur yi ñoom ñu teg fii di dee loolu violence mënu koo gën a ñaaw violence mënul weesu ñu jox la xaalis ne la jox ko néew du doole yi nga jël lu ci gën a bari dugal ko sa poos leneen li nga jox leen violence mënul weesu dëkk ci dëkk boo xam ne nii oto yi njaga njaay yi baaxul yow nga yor sa 4x4 di nongi violence mënul weesu nit ñi war a ku bëgg a feebar dem Europe war a faju ji ñu ne doo faju te nit ñi am na ñoom seen biir ku ci bëgg a def Europe léegi nii bu la neexee léegi nga jóge fi dem Europe am na benn xale bu nekk Pikine buy ànd ak Ama Baldé dafa feebar bu métti mu war a dem Europe faju ji ambassade France ne ko duñ la may visa te pourtant war nañ ko mun régler léegi nii bu dee woon tey si gil ndigaale yu bari xoo yu bari nangam loolu c'est une violence mënul weesu loolu ndax violence lépp luy jële bakkan lépp luy lor doomu aadama violence la kon nañu moytu violence yépp ci toutes les formes attaquer nit ñi ci seen gëm-gëm maanaam seen diine violence te bari na Sénégal te chaque jour nga gis ku tëb ndiru lu nit te du moom xaw ma am na benn xale bu góor bu ñuy wax xaw ma xaasim nan kooku kenn gënu ko violent ndax gis na ñi ñooy communauté Ibadu Rahman nii la ñuy soloo nii la ñuy waxee mu sol seeni solin di wax seeni waxin dem ci nuñ koy waxee ci xaw ma sabar yi xaw ma nangam di wax ay waxam bu ko defee di saboto ñooñu loolu violence mënu ko weesu violence mënul weesu état Sénégal ñu bind ci clairement ne ku nekk am na droit jàngal la nga war a mën a jàng xale bu ne man parent yow parent bu ma neexee man parent sama doom ma ne alxuraan laa bëgg mu jàng yow sa doom nga ni français la nga bëgg mu jàng kii jàng alxuraan kii jàng français ñu utal ko école tabaxal ko ba mu rafet muy xëy di jàngi ki ubbi daaraam ut ay xaleem parent bi ne man alxuraan laa bëgg sama doom jàng nga ne ko du ko fi jànge chaque jour nga indi ay camion ñu jël ko tëj daaraam yóbbu taalibe yi
nangam loolu violence mënu ko weesu. kon Sénégal maanaam violence bi bari na te violence bi ma la wax ni yëpp amul benn boo xam ne ni benn jeune moo koy def violence yi ma la wax yëpp ay kilifa ñoo koy def te ñoom ñoo ko mën a régler te buñ ne salaamatan léegi mu réglé wu waaye ñoom dafa mel ni violence bi la seen affaire di baaxee kon nañ moytu violence dëkk bi nag comme li ma la wax léegi nii yaakaar am na fi de waaye nag yaakaar bu yàqeeku la ñuy bañ te yaakaar bu yàqeeku violence a koy indi bu violence amee ku nekk gis sa bopp ku nekk mer dëkk bi mën naa pëccëxu te yàlla nañu ci yàlla musal. waaw ba tey dangaa wax sànq ci waxu daara yi mu nekk lu am solo puisque gisoon nañ fan yee ñi nga xam ne ñoo yor daara yi génnoon di ñaxtu à ce que état bi dafa waxoon day génne xale yi nga xam ne dañoo nekk ci tali bi day ni jël yóbbu leen ci yeneen structure lan mooy sa gis-gis ci loolu. waaw loolu dinaa ci sawar a wax ndax man doomu daara laa comme fi ma commencé daara laa njëkk a jàng bi ma juddoo sama papa dafa ma yóbbu ci àll ma jàngi alxuraan doog a ñëw jàng li ñëpp jàng arab jàng français jàng anglais jàng lépp lu li nit war a jàng alhamdulilah rabbil alamin yàlla def na jàng naa ko te daara laa commencé kon nañ bàyyi joxoñ bi ñuy joxoñ waa daara métti na ñëpp ndax tey Sénégal lañ nekk tey bu ñu nekkee Sénégal dañ ne dëkk boo xam ne nii plus de 95% sont musulmans dëkk boo xam ne 95% sont musulmans te amul benn musulman bu mën a julli sa julli wér te jàngoo Faatiha ak saar te Faatiha ak saar doo ko jàngee sa biir kër te Faatiha ak saar sax dafa doyul ndax ñun Sénégal xam nañ ne képp ku fi faatu dinañ woo ay nit ñu jàngal la kaamil tef kaamil yemul ci Faatiha ak saar kaamil moom baqar la ba naasi te doo ko jàngee sa kër te école française du la ko jàngal te yaakaar naa ne ka lay jàngal école française bis bu faatu woon tey ñaan na yàlla ñu jàngal ko kaamil bis buy tudd tey ñaan na yàlla ñu wool ko kenn ku ko tuddal doomam waaw bis bu amee soxla tey ñaan na yàlla dem ci ki jàng alxuraan mu ñaanal ko kon kooku yaakaar naa ne place moo gën a war a rëy sax ndax moom kooku lañ gën a soxla bis bi nga juddoo muy ñu war laa jox tur moom mooy jiitu ci yow bis bi nga faatoo mooy bis bi nga xam ne ni war nañ laa yóbbu delloo ji moom mooy mujj ci yow si ñun ñi nga xam ne ñooy ay jullit te di représenter 95% de la population kon yaakaar naa li waroon mooy pépp fu ñu teg école française état waroon na faa tabax daara nombre de classes yi tolloo net ndax ñun ñëpp ay citoyens sénégalais lañ dañoo tolloo ay droit waaye nag duggal Sénégal kon boo dem am na école française te amul benn daara benn waaye mooy am gëm-gëmam teg fa daara quelquefois sax mu def ko fii sabilillah du fayeeku kenn quelquefois aussi mu ut ci lu muy joxee dépense quelquefois aussi parce que aussi xale yi du ñu fanaan ci mbedd bi dañ leen di fanaan loo ci ay kër da ngay louer kër dugal leen ci war a fay location yor sa njaboot kon kooku aussi il faut que bu ko état jàppalewul dina génnee xale ñu yelwaani waaye nag du ñu fanaan ci mbedd bi dinañ yelwaani lu ñu lekk dinañ yelwaan loo xam ne dinañ ko ëndi jox ko sëriñ daara mu mën ci fay fa mu nekk ndax sëriñ daara bi yow yaa ko teree génn yaa ko teree liggéeyi ndax xale ya fa nekk kon yow mi ko teree liggéeyi jox ko ay xale te amoo moyen yoo ko fayee il faut que xale yi ut luñ indi bu nekkee fële ca Saalum ci àll ba amul yelwaan yi looy jox sëriñ bi ci xaalis waaye nag bu bay jotee di nga ko bàyyile ay toolam bu ko defee mu mën cee dund loolu dafa ñaaw ndax fekk daara ñuy jàng comme ñañee di jànge nga ne leen yéen du ngeen ko fi jànge ndax lii yéen du ngeen ko fi jànge ndax lee yéen du ngeen ko fi jànge ndax quelle que soit la raison wala quel que soit le motif loolu teguwul ndax motif yi ma fi dégg gum dara si teguwul tey li nekk ci école française yi yàlla xam ne nekkul ci daara yi te ñu ngi leen koy muñal te mënuñu ko muñal kële gisagu leen fi taalibe bu agressé nit rey ko gisagu leen fi nangam ay taalibe yu jël bus taal ko gisagu leen fi ay taalibe yoo xam ne nii daaneel leen fi nangam gis mais ñi jàng français sama mbokk yi chaque jour ñu def ko man bu ma nekkee université teg naa ci bët yàgg naa ko gis te ndongo daara mosu ko def te ñoo ëpp ay problème fuuf bu ko defee nañ bàyyi loolu ma xamal leen nag man Moussa Mbaye loolu moom violence mënu koo weesu ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañ te ñun ñëpp dañoo am droit jàng lañu neex te ñun ñëpp ñi ñu yaakaar maanaam ñi ñu topp seen ginnaaw jàngoon woon français daara lañ jàngoon muy Sidi Hadji Malick muy Cheikh Ahmadou Bamba muy
Mame Bou Kounta Ndiassane muy Cheikh Ibrahima Niass muy ñeneen ak ñeneen ñoom ñëpp tey ñun ñëpp yaakaar naa ne koo gis ñooñu nga yaakaar maanaam ñooñu nga yaakaar mooy ñooñu noonu nga yaakaar si yoon bu ñu doon jaamu yàlla boo si jaaree sa jaamu yàlla dina rafet ba boo fi jógee yàlla gërëm la. amul kenn ku fi jël yoonu Molière amul kenn ku fi jël yoonu Descartes amul kenn ku fi jël yoonu Socrate wala yoonu nangam kon la nga xam ne ni ñun moom lañ yaakaar nañ ko respecté te respecté ña ko respecté loolu daal moo nekk sama xalaat ci côté boobu. waaw ba tey bu ñu jógee ci wàllu daara yi comme wax nga ko léegi jàng université nan nga gisee léegi université Sénégal yi gis nga jànguñu ba ci école yi sax laay wax ñoom aussi jànguñu gis nañ temps yëpp ñu ngi grève nan nga gisee système éducatif bi fii Sénégal. waaw système éducatif bi Sénégal de dafa pëccëxoo waaw li olof naan tux si bonn saañ bëréer la pëccëxoo boo xam ne ni ci jaar na toogaat waxtaan ndax liñ naan solution moom mi ngi fi te aka jege na lool man bi ma nekkee université Cheikh Anta Diop bii ñu indi fa sélection master ci laa ne àdduna ngay waaj a tukki ndax ponkal mu xam ne ni moom ba moromam yi di jàng menuisier wala mécanicien wala leneen moom mi ngi jàng mu jàng ba am bac jàng ba am licence nga ne ko sa waay fii nga mën a yem licence am boobu mënu cee def dara te mënutul dellu ginnaaw def menuisier mënutul dellu ginnaaw def mécanicien yéegi yor licence am perte ne kon lam jàngoon yëpp moom daal yor na ab xam-xamam waaye xamul fu mu koy utiliser foofu la musiba commencé woon. bu ñu ñëwee ci xale yi ci suuf am réew yaakaar naa ne yàlla mi ñu sàkk ki mu gën a jox gëdd mooy ab jàngalekat ndax ba mu ñuy wax da yonent bi daf ne xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale. waaw kon ki fi war a ëpp salaire kon mooy kooku comme que moo gën ci société bi moom lañ war a ko gën a jox gëdd waaye boo xoolee Sénégal ki fi gën a ñàkk fayda dem na ba ab jàngalekat sax ngeen baal ma waaye buy ñaan soxna kenn du ko may ndax buñ ko laajee ab looy def mu ne jàngale ñu xam ne kii salaire a mënul joxe dépense kenn du ko may soxna jàngalekat boo gis boo duggee néegam ab mer gàddu la fay teg wala ab mat la boo xam ne ni yàlla xam doy na te boo demee si yeneen liggéeykat yi alhamdulilah yow jàngalekat yi seen prime de location seen prime de location am na ñoo xam ne nii seen prime de location fay na jàngalekat te jàngalekat bi Sénégal la nekk ñoo yem ay même diplôme boo duggee ci école yi jàngalekat yi am na ñu am licence am na ñu am master am na ñu am doctorat am na bépp diplôme boo yore di ko tiitaroo ab jàngalekat nga ko yor nekk ci classe yi jàngal ay xale te boo xoolee dàllam yi rek da nga koy yërëm kon jàngalekat bi war nañ ko jox gëddëm buñ ko joxee gëddëm rek mu delluwaat classe toog jàngal suñu doom yi waaye nag ñun mënuñoo jël suñu doom yi dénk leen ko ñu xëy si ñoom toute la journée maanaam bés bi yëpp ñu xëyee jàngal leen bu guddee ñu nekkat di préparer ay fiches yoo xam ne moom lañ leen war a jàngalaat suba jàngalekat dafa métti soxna si jàngalekat métti na waa Sénégal ndax amoo temps suba si yaa ngi ci classe bi guddee yaa ngi préparer ay fiches te jamono jooju noonu ñëpp a ngi nelaw bu ñu xëyee ñu joxaat la xale yi te xale yi ñu la jox nag àll yi leen la nga gis classe boo xam ne nii la fa nekk ëpp na téeméeri xale di nga gis classe boo xam ne li fa nekk ëpp na juróom fukki xale bu ko defee xale yëpp nag nga war leen a xool benn par benn yow waroo tardé 8 heures ngay xëy dugal ci dëkk bi xool est-ce que bureau yi fi ubbi 8 heures dina bari dugal ci dëkk bi demal ci hôpital yi 9 heures 9 heures et demi 10 heures mais jàngalekat 8 heures la koy fekk ndax du bëgg mukk xale yi ñëw école te fekkuñu ko fa 1 heure lay wàcc gontaat 3 heures loolu métti na kooku amul leneen lu mu def lu dul jàngale war nañ ko jox li mu moom bu ko defee xale yi tamit ñu jàppale leen ndax xale yi aussi dañoo bëgg a jàng seen am ñi bëggut a jàng ñi ngi ci garage mécanicien yi ñi ngi dawal charrette ñi ngi nangam mais ki nga xam ne moom nee na bëgguma loolu jàng laa bëgg ngeen la waaye nañ ko taxaw li mu bëgg ñu defal ko utal ko ay professeurs yu mat dugal ko ci ay classes yu normal mu mën a jàng xelam dal ñaar yooyu rek ñoo séq jàng mi jàngalekat bi ak ki jàng xanaa parent d'élève bi te parent d'élève moom ñaar yi ma la wax noonu bu normalé rek moom waajur bi moom xelam day dal alhamdulilah rabbil alamin lay wax ndax dina xam ne bu demee xëy doom mi ngi école di jàng dara du ko fa nekk ndax école dafa bokk ci liy sécurité xale yi parent yi bu demee liggéey te doomam jàngul xelam du dal ndax mi ngi xalaat naan sama doom dem na géej sama doom mi ngi ci àll bi di taxawalu sama doom mi ngi ànd ak gainsman yi sama doom mi ngi nangam mais bu ko leeree ne instant yi may liggéey nii sama doom mi ngi école toog maître bi di ko surveiller xelam dina dal kon jàng aspect yi mu boole maanaam li mu boole ci ay njëriñ
moo bari ngeen la waaye état nañu taxawaat ci jàng mi nekk Sénégal ndax nag mënuñu am réew bu baax te xale yi fa yor xale ya fay juddoo jànguñu bépp dëkk bu dox bépp dëkk bu avancé bépp dëkk bu ñuy tudd nit ñi di kontaan ña ko yor dañoo jàng ña koy war a yori ëllëg dañoo jàng ña ko yoroon dañoo jàng kon dal bu leen xañ suñu doom yi am njàng asalaamaaleykum. ba tey message bi am na solo ñu wax ci élection locale yi nga xam ne nii bi mu jàllee yàggul ñu gis ni Kër Massar commune yu bari ay jeunes ñoo ko jël ñu nekk parti bu ñu tudd waaye ñu gis ni commune yu bari Yewwi Askan Wi ñoo ko jël ñu gis ni aussi ñi ko jël ñëpp ay xale lañ macha allah yow nga nekk Kër Massar nekk jeune yan message nga leen di lancé. waaw loolu duma ci am lu dul kontante loolu sawarte la ak xippi la xippi maanaam xippi mooy xool xam ne lii moo war ñu def ko ndax bu leen fàtte ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay xare yoo xam ne nii ay xale la daan jox ñu jiite xare bi jox leen drapeau bi ne leen yéenay organisé te yaakaar naa ne jamono jooju jamonoy bakkan la mbiru nafsu la waaw te yéen bu jëlee ay bakkanu ay nit ñu bari ay mag ñu bari teg ko ci loxo xale ne leen yaa leen di jiite boo réussir ñibbisi boo essayé ñoom ñëpp ñu rey leen kon yaakaar naa ne mbir yi du fi ko nit ñi teg damay dégg ñeen ñaan xale yi amuñu expérience xale yi amuñu nangam déedéet mbir yi volonté moo jiitu parce que bis boo amee volonté équipe bi la wër ñëpp am expérience waaye yow mi jiitu boo amul volonté doo dem président Macky Sall tey ñaata nit ñoo ko jiitu ñaata nit ñoo ko wër ci ay conseillers tey lépp lu mu bëggul xam wala lépp lu mu xamul moom la neex ndax bépp fànn boo gis am na ci conseil boo xam ne nii moom loolu rek la jàng loolu rek la xam mu ngi ci wetam di ko laaj bu soxlaa laaj ko ne ko lii noo ko gisee kon sëñ président Macky Sall li ñu ko laaj rek mooy volonté kon maire bi aussi li mu yor ci ay conseillers du jeex kon maire bi volonté rek lañ ci soxlawuñ ci ay naan amul expérience ak amul xaalis ak amul xale la nangam yooyu pour man wax ju yàqu la ndax tey boo demee France gee ñu nekk ñun waa Sénégal France gee nga xam ne ñoom moom lañ gën a xam président bi fa nekk xale bu ndaw la boo demee Burkina Thomas Sankara bi fa nekkoon nga xam ne tey Afrique yëpp dañ koy ndamoo xale bu ndaw la mais adduna bi Vladimir Poutine ba muy jël Russie nekkagul nii mais da ko defar ba nekk mag kon yaakaar naa ne yooyu Mouammar al-Kadhafi la mu def Libye ba mu nekkee xale la ko def kon mbiru jeunesse day defar bu ko defee nag nga may ko temps mag waaye jeunesse du fi nekk dara mag ñi bëgg a jël lépp bëgg a aaximu loolu pour man dafa ñaaw mag am na fi mu toll wax dëgg yàlla xelam lañ soxla mu jege xale yi di leen conseiller te bàyyi xale yi ñu doxal. internet yi gis ngeen ni lañ la indiloon tey fii ci Medina Kell seen première chaîne de la banlieue ñu koy woowee IM Télé International di leen jox dig daje prochaine fois ak seen beneen invité.